هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. motax ñaare borom xam-xam wax naa ko barki dembo bii gëstu xam-xamam boobu moo koy yóbbu ba wan ko loo xam ne dootu ko mën a tiwiti day obligé mu gëm parce que lim gis xam-xama ko wan te mënatu ko weddi. waaw nan la commandant Cousteau ci affaire bi la. waaw sa yi mel noonu ba mel ni Maurice Bucaille li nga gis mënoo ko weddi ba ngay mujj rek gëm. moo tax al ilmu yad'u ilal iman. waaw la science mène à la croyance. waaw inal lasina naka ñi nga xam ne yatluuna dañuy jàng kitaaballahi téereb yàlla bi mooy alquran wa aqaamu ñuy taxawal asalaata julli wa anfaqu ñuy dépensé mimma razaqnaam ci liñ leen war sagal sirran ci lu nëbb wa alaaniyatan ak ci lu feeñ yàlla ñooñu dee yarjuuna ñu ngi yaakaar tijaaratan commerce boo xam ne lan tëboora du lamp. waaw ñi nga xam ne ñu ngi jàng alquran di taxawal julli la leen yàlla joxe ñuy ca dépensé yàlla ne ñooñu ñu ngi ci commerce te commerce boobu nag du lamp parce que yàlla lañ ko séqal yàlla leen di fay tiyaa booy jàng ba tiyaa booy julli ya tiyaa booy dépensé waaye li yuwaffiyahum ngir na leen matalal ko jóoróom seen pay wa yasidu mu dolli leen min fadli ci mbaaxam innahu naka moom yàlla xafoorun jéggale akoon la shakoorun santaakoon la. waaw fadl mooy wax naa ko fi mooy yàlla bu la joxee la nga xam wëññi la li nga jëf ba pare ñu calcul mu le temps la tolloon fay la ko ne la loolu nga am. loolu mooy yasiduhum maanaam loolu mooy li yuwaffiyahum ujurahum lii nga xam léegi nag mu des mbaaxu yàlla nag yàlla seet lam lay jox mu ne lii moom maa la ko baaxee parce que fadlu mooy nga jox li nga moom xaddlu mooy nga jox nit ki lim moom waaw loolu mooy xaddlu sunu borom ne wala tansawul fadla baynakum bu leen fàtte di defante ak njekk ci seen diggante lii la xam jox naa ko lii maa ko moom maa la ko jox waaw kon àddulu ak fàddulu yàlla nag ne danaa leen fay seen pay ba noppi nag dolli leen ci sama mbaax mooy woy siidu min fadli ndax yàlla xafuur la shakuur la waaw mooy lan yàlla ku mën a jéggale bàkkaar la def nga bàkkaar yoo xam ne bu la ko yàlla toppee nga dugg safara yow xam nga loolu yàlla ne la banaa ko demal waaw nga def lu baax mu fay la ko mais lim la fay bu fekkee rek ci lañ xem parce que bu fekkee sa yu bon yow moo ëpp sa yu baax yi da ngay dem safara léegi nag calcul ne sa yu bon yow ëpp na sa yu baax yi yàlla bu la toppee ci loolu nga dem safara mu ne bàkkaar bi jéggal naa la ko loolu mbaaxam la kon demal aljana loolu mooy wa yasidu min fadlihi yàlla da lay fay ba noppi ne la na sama mbaax nag moo des waaw sama mbaax moo des am na ay bind yuñ bind benn waay boo xam ne walla ñaar ñoo xam ne dañoo dem yowmal qiyaam ñu xàtte ba pare ñu war a dem safara biñ leen a acca safara rek kenn ko départ moom commencé waaxu rek utali safara yàlla na xoolee na ko mu ñëw ñu ne ko yow xanaa xamul li ñu wax mu ne xam naa ko koy ñu ne ko lu ñu wax mu ne da nga ne ma dem safara mu ne ko waa demal safara ngay wax bu métti pour dem mu ne ko xam naa ne wuteeg ndigal moo ma yóbbu dugg safara kon du ma ñëw ba fii mooy wuteeg ndigal waaw wuteeg ndigal dong moo ma yóbbee lii waaw mooy la moo ma yóbbee dem safara yàlla ne ko kon demal aljana kenn ku moom taxaw rek waaw yàlla ne ko yow xanaa déggul la yoo xam ne ko dégg naa ko de bu ne ko looy xaar demal safara looy xaar mu ne ko yàlla sa mbaax bu rëy gi ma doon dégg damaa yaakaar ne bala moo jeex danaa ci am waaw sa mbaax gi ma doon dégg defe naa daal du jeex taxaw ma ci loolu ma taxaw de yaakaar rek yàlla
demal aljana demal aljana yàlla na walla si li nga xam ne aw xay naa déy nañ ko ilayka jëm ci yow Muhammad minal kitaab bi ci téere bi woo moom dong alxaq mooy dëkk liñ la déy yow Muhammad tam ne ci alquran loolay dëkk musaddiqan mbir ma mooy aji dëggal li maa bayna yadayhi la ko jiitu woon ci ay téere alquran dafa ñëw di dëggal téere yi ko jiitu woon inna allaha naka yàlla basirun la xabiirun aji dëñ kumpa la basirun aji gis la bi ibaadi ay jaamam yàlla danaa ko humput ci ay jaamam su ma topp awras naa ñu donnuloo alkitaaba téere bi mooy alquran allazina ñi nga xam ne istafay naa tànn nañ leen min ibadina ci sunuy jaam mooy jullit ñi fa minhum am na ci ñoom saalimun aji tooñ li nafsihi ñihal boppam wa minhum am na ci ñoom muqtasidun aji digg doomu wa minhum am na ci ñoom saabiqun aji jiitu bil xayraati ci yiw yam bi idlaay ci ndigalal yàlla aywa aaya bu bëri waxaw la waaw mooy aaya bii yàlla def ne alquran jox naa ko ñi nga xam ne dama leen tànn ci samay jaam te mooy jullit ñi mu ne nag ci ñooñu mu yàlla xaaj leen ñetti xaaj mu ne xam na ci zalim xam na muqtasid xam na saabiqun bil xayraat léegi nag boroom xam-xam yi wuute ci kan mooy saalimun li nafsihi kan mooy muqtasidun kan mooy saabiqun bil xayraat ci ay wax yoo xam daanaka kenn mënu ko takk sax ndax bëri ay joxe ci yenn rek am na ñu ne saalimun li nafsihi mooy koo xam ne du jullee ji ca jàkka ja te it heure julli bi du ko julli ci waxtu day tardé julli mbooloo day rate heure du jullee ci mbooloo te it waxtu wa du ko def ci heure ñu ne kooku mooy saalimu li nafsi muqtasidun mooy koo xam ne du jullee ci mbooloo waaye dana góorgóorlu ba bu ko mbooloo ma rawee dana góorgóorlu ba julli gi dana ko julli balaa heure bee jàll kooku mooy muqtasidun saabiqu bil xayraate mooy ka nga xam ne day jullee ci mbooloo te day julli ci heure mooy benn xam na ñu ne saalimu li nafsihi mooy ki nga xam ne dafay xaar bañ sëlmal mu doog a ñëw dafay xaar bañ sëlmal mu doog a ñëw julli moom kenn muqtasidun mooy koo xam ne day dabe julli bu ñuy li xam da ko fa fekk toujours iliman day sëlmal mu jóg mottili saabiqu bil xayraati mooy koo xam ne bala ñooy nodd fekk ko ca jàkka ja am na ñu ne saalimu li nafsi mooy koo xam ne ku ko tooñ mu fayu ba noppi te day tooñ ku ko tooñ mu fayu te ba noppi day tooñ kooku mooy saalimu li nafsi muqtasid mooy koo xam ne ku ko tooñ mu fayu waaye nag du tooñ saabiqu bil xayraati mooy koo xam ne du tooñ te ku ko tooñ mu jéggal yéen a ngi dégg am na ñu ne saalimu li nafsi mooy koo xam ne dafa doyloo xalal ci lay xem du laal yëfi kenn ñu ne muqtasid mooy koo xam ne dafa doyloo diinaam saabiq bi xayraati mooy ku doyloo yàlla am na ñu ne saalimu li nafsihi mooy asaabu shimal muqtasidun mooy asaabu yamin saabiq bi xayraati mooy ka ne ca kanam bu ñuy dem aljana ñetti groupe lay nekk asaabu shimal ak asaabul yamin ak wa saabiquna saabiqun ulaykal muqarrabun ñële ca kanam la ñuy nekk ñii nekk ci ndeyjoor ñii nekk ci càmmooñ ñu ne saabiq bi xayraati mooy ña ca kanam muqtasid mooy groupe bi nekkee ci ndeyjoor saalim nafsi mooy waa càmmooñ
kenn mënu ko jàpp liñ ci wax moom dafa bëri lool waaw. am na ñu ne saalimu li nafsihi mooy koo xam ne farata yi du mat te day def bakkaar bu mag. farata yi du ko matal non seulement matalul farata mais day def bakkaar yu mag encore kooku mooy saalimu li nafsihi. muqtasid mooy koo xam ne dana def farata yi dana moytu bakkaar yu mag waaye amaana mu ngay dugg ci bakkaar yu ndaw yi kooku mooy muqtasid. saabiqu bil xayraati mooy koo xam ne day def farata yi di moytu bakkaar yu mag di moytu bakkaar yu ndaw tey def naafila yi kooku mooy saabiqu bil xayraati waaw ak yeneen ak yeneen ak yeneen bëri lool lool ma ne su ko jàpp ci bopp ndax wax yu bëri te wuute wala kulli xaalin yàlla ne na téere bi jox naa ko ñi nga xam ne dama leen tànn ci sama jaam ñi. ci biir jaam ñooñu nag yàlla séddale leen ñetti xaaj saalimu li nafsi muqtasidun ak saabiqun bil xayraati. saali kon loolu mooy tànn gi yàlla gim leen tànn ba noppi ëlbati ko jox leen téere bi nee na huwa moom alfadlu mooy mbaax alkabiru bay aji mag. boo defee yàlla saalimu li nafsi la njëkk a tudd teg ca muqtasid teg ca saabix waaw mu ngi mel ni ngay joxe résultat départ ci ka jël ndaare n'est-ce pas ci ka jël ndaare di wàcc si mujjee ka jël pay noonu la yàlla doxalee fii. lan moo tax saalimu li nafsi ñu njëkk koo tudd lan moo tax saabixu bil xayraat ñu mujj koo tudd te moo raw yàlla dafay bañ saalimu li nafsihi mun naa ko ci yërmande bi yàlla malgré que tooñ na comme ni ma ko waxee sànq def na bàkkaar yu mag ay farata yi sax parewut waaye nag bu mu tax mu naago bu mu tax mu naago yàlla njëkk koo tudd ne ko malgré que des nga gannaaw lool waaye yow laay njëkk a wax man lay bàyyi loo xel ne man nga continuer ba léegi parce que bu góorgóorlu rek nekk muqtasid mu mel ni def ne muqtasid yaa ngi ci digg bi de waaye gis nga saalimun mële booy naago rek mu ngi ci sa kaw da ngay mujj nekk saalimun mujj nekk muqtasid. saabixu bil xayraati li tax yàlla mujj koo tudd dafa bañ mu gis boppam yàlla mujj koo tudd bu mu gis boppam ci lim de malgré que raw na waaye bu mu ko ndamoon ndax muqtasid a ngi topp ci kawam. moo tax gis nga booy def examen xale bi jël P 2 3 yi a xam xale bi bu jël P bu jàppee ne moom P ba tax mu naago beneen compo ngi ñëw gis nga ko mën na ko ñàkk bi passé yaa jëloon P boo yoon doo ko jël parce que xam na koo xam ne moo jëloon 2 semaines te P boobu la soxla mu ci say tànk façon yu mel moo tax yàlla jiital saalimun teg ci muqtasid doo ko ñëw ci saabixu bil xayraati. ñoom ñëpp nag mooy ñoom ñett yàlla ne jannaatu xaddinin aljanaay sax yadxuluunaha danañ ko dugg yàlla na ñëpp danañ dem aljana saalimu li nafsihi muqtasidun saabiqun bil xayraati donte la uute nañ ci wax jooju ndax demir bi ci yadxuluunaha mooy waaw gi am na ñu ne saalimun bokku ci waaye yàlla moom teqale ko def te rek aljanaay sax danañ ko dugg yu xallaw na buñ duggee nag des na leen takkaayal fiha ca aljana min asaawira ay lam min sahabin lam yoo xam ne or lay nekk wa loolu an ak perle wa libaasuhum seen col fiha ca aljana xariirun suwaa lay nekk muy soy lam ya or lay nekk ak wuru maanaam li ñu tuddee wurusu lu la ñuy sol suwaa lay nekk bu ko defee yii muy or perle soie dafa araam ci góor du sol soie góor du takk or góor du takk perle mooy loolu nee nañ ku ko takk fii
doo ko takk aljana am na ku ko fi posé une question waaye tey bi may liiraat aaya bi laa gisaat ñu répété at wax jooju bu ko defee soit dafa am ñaari façon dafa am soit naturel ak soit industriel soit naturel moo araam ci góor waaye soit industriel bi kooku dagan na parce que du soit bi taxoon ñuy wax parce que bi islam di araamal loolu soit industriel bi amul donc soit bi pour nga gis ko pour nga am ci yére lu seer lay nekk kon bii du soit bi ngay fekk ci marché bi doon ñuy jaay noonu boobu industriel la waqaaloo bañ duggee nañu ne alhamdu cant lillaahi ñal na yàlla àll si yàlla mi nga xam ne asaba yóbbu na xanaa walis ñu alxasana naqar aljana naqar amu fa waaw naqar fii la xam ndax lépp lu doon jur naqar fii ci ëddina xamul aljana waaw ci xeeti ñàkk ya feebar ya aywa ak yu ni mel parce que wa nasana ma fi suduri min xillin lépp luy nekk ci xol ci wàllu mbañeel iñaan siis soxor façon yi yépp dañ koy génne ci xol yi dootu fa am inna rabbana naka sunu borom la xafarun jéggale xakkal la sakóorun santaakoon la yàlla ku mën a jéggale la ku mën a sant la yàlla bu ne day sant mooy dafay nangu cant giñ koy sant lu lay tekki yàlla dafay nangu boo ko santee daf la koy nangul àll si yàlla mi nga xam ne axalanaa wàcce nañu daaral muqaamati kër ak sax te mooy aljana dàkk min fadlihi waaye daf ko def rek ci mbaaxam moo tax aljana nit ki mënul jëf lu ko fa yóbbu waaye mbaaxu yàlla il faut mu bokk ci laa yamassuna duñu laal fiihaa ci aljana nasabun coono wala yamassuna duñu laal fiihaa ci moom luqoobun ak lott waaw luqoob moo gën a foor nasab waaw moo gën a foor man nga liggéey sonn waaye nag boo demee ba àgg ci manatu la dara dem ba sës loolu la ñu tuddee luqoob yaar yooyu amul aljana mooy li mu doon expliqué sànq rawatina nag dee waaw xamu fa parce que dee bu fa amee rek naqar am te yàlla ne alhamdulilah li si asaba an alxasana aljana kenn du fa dee safara kenn du fa dee danañu déggee ci aay bi war gu ñu war a jëfee alquran ci gëm ko ci wàllu jaamu ci teggihin ci jikko ci xatte mboolem xeeti teggihin yi alquran di wax dañ ko war a teggihinoo jikko yi muy wax dañ ko war a jikkuhee aywa xeeti jaamu yàlla yi ñu jaamu ko waaye pas-pas yi ñu gëm ko dana dégg ci aaya bi yàlla ngi leeral tiraanga jum defal xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana dégg ci aaya bi yàlla ngi leeral xéwalu waa aljana seen takkaay ci wàllu lam or ak perle wala si na ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu lahum ñaar na leen naaru jahannama safara si jahannama laa yuqudaa deefu dogal dee alayhim ci ñoom fa sabab suusa kon yemootoo dañuy dee yàlla ne du ma dogal ci ñoom dee ndax bu ma ko defee ñu dee te buñ deexee dañuy noppalu waaw su ma laa yemootu fiha wala yahya waaw doo fa dee noppalu doo fa dund bu am njëriñ lay tekki wala yuqafafu dee fa xoyofal xanum walis leen min asaabiha mbugal mu duñ ko oyofal kasaalika nu ko noonu najisi la ñuy fayee nag ku la kafoorin képp ku wéddi yàlla ne noonu la lay fayee kon gis nga aaya bi moom saxal na ne safara kenn du fa dee beneen aaya saxal na ne aljana kenn du fa dee waaw waxum ñoom yastariquuna ñu ngay yuuxu fiha ci biir safara di yuuxu naan rabbana yow sunu borom axrij naa lel waay génnee ñu boo ñu génnee naxamal danañu jëf saalihan jëf ju baax
boo ñu génnee safara yóbbu xat ñu addina danañ def lu baax xayral la si lu bokkul ak la nga xam ne ku naa nekkoon nañ nax ma lu daan ko jëf danañ jëf leneen lu bokkul ak lañ doon def bu boobaa nag nga doog ñoo delloo si waat waaw c'est trop tard déggal yàlla kay day tontu yàlla na awalam nu xamirkum xanaa dund lu ma leen woon maa diir boo xam ne yetasakkaru man naa waaroo fii ci moom man tasakkara ku na ma waaru pourtant yéen te ëddina bàyyi woon naa leen fa diir boo xam ne ku na moon a waaru man nga caa waaroo lan moo tee waaru leen woon ci diir boobu su fekkoon dama leen teeloon a jël ngeen ne yàlla ñun ëddina taxawul foon bay xam sa diina waaye bàyyi naa leen fa diir bu yàgg te taxul ngeen waaru moo tax kii dee ci xale doomi jullit bi dee ci xale aljana la jëm waaw jullit bi nga xam ne mësooragu dal di gaañu aljana la jëm waaw ndax moom xàggaguroon fu ñu koy santee ba muy bañ te yaayam jullit la papam jullit la dañ koy yëgal ci papam ak yaayam rek jàpp ne bu màggoon jullit lay nekk rek aljana te kenn du ko lakk wa jaakum te ñëwaloon na leen nasiiru aji waare ja yonent bi ñëwoon na yéen xamoon ngeen ñaari occasion mayoon naa leen fan wu gudd waroon ngeen te mën a waaru xebaloon naa fa nit mu ñëw di waare lan moo leen te woon a waaru ngeen toog ba ndigg ni ngeen ne naa leen delloo ji addina pour ngeen jëf leneen fa soo ko ñam leen dugal mi fa maa li zaalimiina dédd ñeel way tooñi min nasiirin aji dimbale amul kenn ku leen di jàppale fii ndimbal amu fa inna allaha naka yàlla aalimu ghaybi samaawaati aji xam la kumpaak asamaan wal ardi ak suuf waaw li fàddu ci asamaan xam na ko li fàddu ci suuf xam na ko innahu naka moom yàlla xalimun aji xam la bi saati sudóori li ci biir dënn yi waaw la nga xalaat te waxagula ko yàlla xam na ko huwa moom yàlla alli si mooy ki nga xam ne jaxalakum moo leen def xalaa'ifa ngeen di way wuutu fil ardi ci suuf waaw ñun ay xulafaa u lañu waaw ñun ñëpp nag kenn ku nekk aywa xalifa nga ndax xam na ñu ñu fi jiitu woon ñooñu lañ remplacé yàlla ne maa leen def ngeen nekk xulafaul ardi fa man kafara ku weddi fa alayhi këpp na ci kawam kufruhu weddim nga waaw képp ku weddi sa weddi bu ñëwee ci sa kaw lay dal wala yasiidu du doole alkaafirina way weddi ya kufruhum seen ak weddi inda rabbihim fa seen borom ilaa maqtan ndare mbañal yàlla ne kéeféer si weddi gën doon weddi ëllëg bu ñu demee ba ci kanam seen borom mbañal ak sunu borom rek la leen di jural la maqtulaay akbaru min maqtikum anfusakum ci beneen aaya waaw bu ñu demee ba jéppi seen bopp ndax lan moo leen dugal ci lii yàlla leen jéppi gi ngeen jéppi seen bopp tey jéppi ga ma leen jéppi woon ëddina ba ngeen ma weddee moo gën a raw loolu mu ci suratu xaafir yi wala yasiidu du dolli alkaafirina way weddi kufrum seen weddi ga du leen dolli ilaa xasaaran ndare perte rek la leen di dolli aywa dinañ dégg ci aaya bi yàllaa ngi dagg lay ci képp koo xam ne bàyyi na la fi ba nga xam 40 ans bu ëllëgee amoo loolay ndax 40 ans ku ko dund war nga cee mën a waaru waaw bu dem ba xam 40 ans war ngaa mën a waaru boo waaru wut bu ëllëgee awalam noo xam ne ku maa yi tasakkaru fii man tasakkara lañ lay wax danañ dégg ci aaya bi ab kéeféer yàlla daf koy mbugal abadan waaw parce que bu doon dund ay junnee xatit day continuer ci kéeféeram nga rek danañ dégg ci aaya bi ne nit ñi ay génération lañ génération bu dem beneen génération ut leen mooy xulafaa fil ardi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran